salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk As-Samadiyya Mouhamadou Mokhtar Faye maa ngi jégalu bu baax maa dellu si waat rek yoo xam ne rek sëriñ bi radiyallahu taala anhu day da daan wax ne idil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaytu qasada murid day du bëgg lu dul ngërëmul yàlla. léegi nag dafa mel ni murid tuyaaba lay wut te tuyaaba du maye ngërëmul yàlla tuyaaba àjjana rek lay yóbbu nit. murid ngërëmul yàlla moo ko taxoon a jóg moo taxoon mu jaayanteeg yàlla ci jëmmi boppam ji ak alali boppam. kon day mel ni loolu nu war koo bàyyi xel bu baax a baax ab murid ngërëmul yàlla moo ko war a tax jóg ngërëmul yàlla nag li koy maye mooy def ci yàlla loo mën ak lu mënut. ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ gàddaayee dem Madinatu Munawwara ñoo ñi ñu sëriñ bi di royloo kenn ci ñoom ku mas a am daaba wutal ko wudd amul ci ëtt bi nga koy yeew ku soxla day ñëw war dem doxi soxlaam bu ñëwee yeewaat ko foofu. ku lewetal ab gàtt da koy wékk ci garab gi tiim kër gi nit ñëw taxaw ne ko man tànk bi laa bëgg mu ne ko daggal mu dagg kii ñëw ne man ci dënn bi laa bëgg kii ñëw ne faar gi laa bëgg kenn ku ci nekk la mu bëgg mu dagg ko seen lépp ñoo ko bokkal noonu lañ doon dundee. gis naa ci benn téere muy nettali seen dundin mu wax ne am na ci koo xam ne dafa mas a am yitte ñëw ci kër benn saxaabi yu fekk ko fa mu fekk fa ab jaamam mu ne ko diw fu muy denc ab xaalisam mu ne ko béréb sàngam mu dem ba foofa jël ca lam soxla daal di dem. bi mu ñëwee mu ne ko am na ku la fi doon seet de ku mel nangam ak nangam waaye nag daf maa laaj fooy denc sab xaalis ba ma wan ko ba dugg na ci biir ba jël ci mu giñal ko ci yàlla ne ko li nga wax bu dee dëgg goreel naa la fi nga taxaw ndax mooy ne jàpp nga ne maa ngi moom ñoo bokk lépp foofu la ko daal di goreel. nga xam ne ñoom fii ne buñ masaana daje ak kenn ci ñoom mu génn jàmmante loolu moo ko waraloon buñ ko nuyoo dañuy xam ne génn gi yittee tax ndax kenn du génn te amul yitte moo tax buñ ko ne mbaa jàmm nga am mooy yow si jëm bopp mbaadu daa am lu tax nga génn mu ne jàmm rek ñu xam ne kon moom amul jafe-jafe ñu ne ko ana waa kër ga mu ne ñu nga fa ñuy xalaat ku ci nekk buñ limee ana diw mbaa mi ngi ci jàmm mu ne mi ngi ci jàmm bu leen rombee jàll dañuy jubali këram buñ àggee laaj ni diw de dañoo daje ak moom te xamuñu lu ko tax a génn ñooy leen defee bàyyiwut ab dépense ñu lamb la nekk ci seen poste jox ko. wax nañ ne ñaari jullit musuñoo daje ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante muhaajiroon ak lansaar yi kenn ci ñoom laaj nit ne ko mbaa jàmm nga am mu ne ko jàmm rek xanaa yittey jamono te lambul na ca poosam maanaam jubali këram mbaa mu jox ko. kon day mel ni loolee wares na koo delloo si baax maa ngi jàpp ne nag borom xam-xam yi ci biir ëtt bi ku mel ni Serigne Moussa Ka wala ku mel ni Serigne Pape Cheikh wala Serigne Mohamed Diakhaté ak sëñ Bassirou Touré macha allah ñi mel noonu war nañoo jàngataat dund googu ba ñu xam ne lii mooy ak murit du wut tuyaaba murit du wut a dem àjjana murit ngërëmul yàlla lay wut ngërëmul yàlla nag nii nuy doxee mayewu ko da ngay bay ba noppi ñu jël ko joxe noonu lañ daan def bu njëkk. gis ngeen naare gànnaar yi ni leen Serigne Touba taxawoo woon radiyallahu taala anhu surafa ya fa nekk ak borom xam-xam ya fa nekk daanaka seenu dund moo ko gàddoon te li murid yi daan am la leen daan jël di leen ko jox loolu yi nag daa war a wéy li fekk nit kaa ngi doon muridu léegi ku ci mbokkam masa seet si ci ñoom te bett ko mu gis ne la mu togg wala toggut du dëppoo ak gan ga day jël boolam kër gu mu dugg bu nuyoo jubal ca waañu bu xoolee gis ne lii kat war naa dëppoo ak sama gan mu tibb ci romb leen te ñoom ñëpp ci bëgg. nanu delluwaat sunu xel ci xare boobu amoon te saxaaba yooyu daanu woon ca ndax aw mar am koo xam ne dafa jël ndox jox kenn ki mu junj ko ne ko kële moo ma ko gën a yittewoo nga xam daanaka xawuta mën a wax mu jëm ca kooku junj ko ne kee moo ma ko gën a yittewoo nga xam ne ndox ma kenn mujj ko naan laataa muy wër bay agsiwaat ci ku njëkk ki maanaam fekk na ku njëkk faatu bi muy agsi ci ku ñaari fekk na kooka faatu ku ñetteel ko noonu